di gebor la ñak ko jëfé wor la motax tay ñu indi leen ki nga xamanteni mom gene yag laaj muy kan Bakir Thiam de la série Babel koku nak ngeen yag wax l'enfant du bol kan moy Bakir Thiam fan la jaar be ex fi lan moy histoire am tay nak den leen ko xamal nan la def bu dugg ci série bob nga xamanteni modi Babel turam deug nak di Fodé Sarr waye ñen ñi nan ko Fodé dina ma neex wala sax Papa Fodé série capital waye ñis dess gën ko xam ci turu Bakir Thiam de la série Babel mom nak mi ngi juddo ci ben dekk bo xamanteni ñu koy woy Mundé nek fofu ci côté Ndiodior waye sax ci côté fofu nga xam ni modi Fundiouñ waye nak mi ngi magge ci fofu nga xamanteni modi Fass Mbaw Mbaw gogou nak fa la defé li nga xamanteni modi ak ndawam waye sax fa la dalé li nga xamanteni modi am njang ci ben école privée bo xamanteni ñu ko doon wowe école Mambousso mu nekkon ben école privée ginnaw gi nak mu éggalé li nga xamanteni modi am njangam waye bimu démé ba ci classe bobu nga xamanteni modi classe sup seconde ki nga xamanteni modi Fodé dafa bayyi am njangam daal koy bayyi nak complètement mom nak doon na ko xamanteni li nga xamanteni modi karaté daf ci dugg lool ba nga xamanteni yag na ci lool nek ci ay at mo participer ci ay compétition yu bari yo xamanteni dal li nga xamanteni modi Fodé compétir na ci mom sax jonne ci am li nga xamanteni modi Sainte Noire waye nak kuko gis kuko xam ci mom ndax li nga xamanteni moy doxewuko waxewuko ba tax na nak Fodé don nit ko xamanteni ko simple simple ba nga xamanteni dal boko gisé sax man nga ko baña tek fenn ki mom nak mbeugelam li nga xamanteni modi ci théâtre mi ngi ko jëlé ci ki nga xamanteni modi idolam bo mu ñuy wax Gorbel Diagne Gorbel Diagne nak nek ko xamanteni dal kep kuy ndar xam nga ko diko sigé diko sago mu don ko xamanteni théâtre mom daf ci don kangam bu maga maga mag don ko xamanteni ku gëm yalla la ko xamanteni dal ku nango julli la ko xamanteni ko oyef la lool bëgg nit ba tax na sax ñukoy ñaanal suuf oyef ci kaw mom nak li nga xamanteni modi Gorbel Diagne mom mu la jël def ko li nga xamanteni modi idolam mom la bëgg fum toll tamit diko sago mom nak ben rêve rek la amone muy gis ki nga xamanteni modi Gorbel Diagne waye nak bëgg bëggam bobu mu jëna antu ndax ben bis da don dem fofu nga xamanteni modi Tiandar après nak ci la mujjé dajante ki nga xamanteni modi Gorbel Diagne bis bobu nak Fodé neena bokku na ci bis yi nga xamanteni mo gëna reey ci ak dundom ndax doon na bis bo xamanteni kim bëgg ci aduna diko sago def ko idol mom la da ko gis Golwer da di koy teral lo xamanteni amut fenn da di koy présenter sax ñi nga xamanteni modi waradio bepp ki nga xamanteni modi Fodé nak contane lool mu yendok mom ci li nga xamanteni modi kërëm ganal ko ganal yo xamanteni dal melni magal ak Touba ba paré nak diko conseiller ci lu bari ci aduna waye tamit taxaw ko ci li nga xamanteni modi walum théâtre jangal ko ay code ak ay secret yu bari yo xamanteni ci milieu bi di théâtre la doon lool nak tax ki nga xamanteni modi Fodé bëgg Golber Diagne bëgg go xamanteni dafa doole ko ci bëgg gi nga xamanteni amon nako ci Golber Diagne loolu tax chaque année mom day def rendre hommage ki nga xamanteni modi Golber Diagne ba tax na hommage bi nga xamanteni mu jëna ko rendre Golber Diagne mu nek ci atum 2023 bi domam ji nga xamanteni modi malal sax teewon na ca Fodé nak bëgg gi nga xamanteni modi bëgg Golber Diagne nim ko bëgge kafu ci rew ci ndax fo xamanteni fu meuna taxaw rek ci aduna di nga gis mo ne la ki nga xamanteni modi Golber Diagne moy sama idol ci li nga xamanteni moy walum cinéma mom nak mbeugelam ci li nga xamanteni modi théâtre malheureusement andoton ak bëgg bëgg wajuram ndax ay wajuram kat dañoo bëggoon Fodé dal nek ci li nga xamanteni modi ñang mi fonku ñang bi bu baax waye nak de musta juk ci li nga xamanteni modi convaincre ñi nga xamanteni modi ay wajuram ngir ñi bayiko mu jouer lol nga xamanteni modi théâtre ndax lol nga xamanteni modi théâtre dafa doon lo xamanteni bëgg bëgg Fodé la ba taxna Fodé di waxtaan ak ay wajuram bi nga xamanteni wajur yi dem nañ ba xamanteni Fodé mi kat li nga xamanteni modi théâtre mom la bëgg ñu ne kon kat nañ ko bayyi mu def li nga xamanteni modi théâtre waye nak dañ ko tégal li nga xamanteni modi ab condition manam jang mi dal moy don priorité man nga def théâtre de waye ñang mom moy farata Fodé dal di d'accord ba taxna mu def li nga xamanteni kontiné am ñangam loolu nak don lu yagg lool Fodé nak bam démé don tout tank rek ci la bëgg li nga xamanteni modi théâtre motax mu don ci ndanan ba bu jouer rek di nga xamné ki dal luma xam deugantan mom la nek def ni loolu nak motax Fodé ginnaw ay param nangul nañ ko li nga xamanteni muy mu def théâtre bi ci kaw mu bol ko njang mi Fodé nak daari dugg fi nga xamanteni modi Arcos bu Dakar atum 2008 fofu nak bam fa duggé muy Arco bi nga xamanteni modi bu Dakar nak ci ay loxoy ki nga xamanteni modi Pape Demba Ndiaye waye ñu ci bari sax di gën ko xam Pape Demba Lam mom nak mu doon ko xamanteni bokku na ci acteur yi gëna mag
fi nga xamanteni modi Senegal mu jotta liggey lu beure beure ci li nga xamanteni modi monde théâtral bi don ko xamanteni nak jot na former ay nit ñu beure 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 ci li nga xamanteni modi walu milieu cinéma bi mom nak mo former ki nga xamanteni modi Fodé don ko xamanteni xarit la ci mom dan ko jappalé ci lu beure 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 mu ci li nga xamanteni modi aduna waye tamit li nga xamanteni modi milieu théâtral bi malheureusement kok nga xamanteni modi Pape Demba Ndiaye fe bayiko bu yagul dara ñukay ñaanal li nga xamanteni modi souf OF ci kaw Fodé nak don ko xamanteni siwe ci série bobu nga xamanteni modi dina ma neex a don tane ndax yagna yeungatu ci yenen waye nak mi ngi siwe ci série bobu nga xamanteni modi dina ma neex nak mi ngi fa dugg ci nimbalu nga xamanteni modi Maymuna comme que ñom ñaar ño bokkon nek fofu nga xamanteni modi Arcos bu Dakar mom mo fexé bu duwol ko ci série bobu non nga xamanteni modi dina ma neex nekkon série bo xamanteni bu té sénégalais la ba sa bu commencé wan mbeddi mi daf daan wéd lëd lool ba nga xamanteni do gi sax pecc ci mbeddi mi ñepp di sétane série bobu nga xamanteni moy dina ma neex ñen ñi sax indi won ci polémique nan day yaq li nga xamanteni modi valeur yi nga xamanteni jigéen ñi am nañ ko ñeneen ñi gis au contraire que né day tax nit ñi gëna yew bu baax xamné li ni walu mbaraan gi nekkut ak dundu série bobu nak ki nga xamanteni modi Fodé nekkon fa nak ko xamanteni daaro daal la noboon waye bimu démé ba nga xam dafa gis Maymuna dafa mujjé baye ki nga xamanteni modi daaro nop xaritam bobu nga xamanteni modi Maymuna ba tax na sax Maymuna daaro sonal ko lol ci série bi ginaaw série bobu nak ñu tok lu yagg gisun ki nga xamanteni modi Fodé ci écran yi ku nekk naan fan la Fodé jaar fan la Fodé jaar ci ginaaw gi nak ci lañ ko gis ci ben maison de production bi nga xamanteni mom lañuy wowe BM audiovisuel don fa jouer nak ci ben série bo xamanteni ñu ngi koy wowe Capital Capital sax turum deug nekkon ninki nanka waye biñ gisee ñi nga xamanteni modi Marodi def ben série bu tuddu ninki nanka ci lañ def nak changer tour bi tuddo ko li nga xamanteni modi Capital ci lañ jëlé nak ki nga xamanteni modi Fodé dat kay bol ci série bobu Capital nak nek série bo xamanteni bu rétane loola bu comique waye nak doon bo xamanteni day jàngalé lool ndax ay leçon de vie dañ ko ci jël leçon moral yu xamanteni dañ ko ci joxé di nga rétane di nga jàng waye série Capital nek série bo xamanteni lu ci ëpp ci koor gi lay daw ba taxna mu don lo xamanteni ko nga xamanteni modi Fodé mang fa nek koku de papa as nak don ko immature don ko xamanteni day retane lo sénégalais bu baax fofu nak fi la xamanteni modi Capital Fodé nek fa ko xamanteni role bu am important la fa am ak lu ci ëpp moy don ki nga xamanteni moy yéxalé yi di len conseiller di len wax li nga wara def wala li nga wara def des fois sax ki nga xamanteni modi papa as di def comme yefe xalé mu yedd ko ci biir série bi di jangal dal ay leçon de vie am solo waye nak mu don ko xamanteni fi ne mi ngi liggéey ak wa Marodi ci ben série bo xamanteni ñu ngi koy woyé Babel fofu nak Fodé dar fay jor rôle ki nga xamanteni modi Bakir Thiam nek nak taw ki nga xamanteni modi Njuga Jam don nak jëkëri ki nga xamanteni modi Nabu Gay den sey nak don lo xamanteni lu sénégalais bëgg lool sen dio nek lo xamanteni day rétan lo nit ñi fuñu toll loolu motax nak ki nga xamanteni modi Bakir Thiam sénégalais yi gën ko bëgg bu baaxa baaxa baax bané l'enfant de bol defal ci mom découverte wax ñu moy kan fan la jaar bi exifi Fodé nak ginnaw li nga xamanteni modi théâtre amna yenen occupation yo xamanteni amna ko ndax mom def na formation ci liñuy wowe télécommunication waye sax nak dol na ci ben formation bo xamne moy radiophonique waye it dol na ci benen formation bo xamanteni ci journalisme la lolou nak motax mu jotta liggey ak ay chaîne ak ay télé yo xamanteni dal mom don na fa def li nga xamanteni modi ay performance ki nak lañ leen indi lon modi Fodé Sarr ñen ñi sax nan ko Fodé dina ma neex ñen ñi nan ko Papa Fodé bu série Capital waye ñun ñu koy woyé Bakir la série bobu nga xamanteni modi Babel ki lañ leen indi lon ñu leen di wax ngeen abonné ba scroll notification bi ngeen wax ñu ci commentaire kan ngeen bëgg wala sax ngeen dugg ci scène bi di ngeen gis ay ndanaan yu mag yo xamanteni def nañ ci ñoom vidéo wax seen jaar jaar ba fiñu exi fi ñu leen jox rendez-vous prochainement ci ki nga xamanteni modi Roger de la série bi nga xamanteni modi cœur brisé kon on se donne rendez-vous la fin du bawol kula nyaawal nyaaw sagan du kharan kayuy ma Fodé jonne daraje bay jiko ci kela ma mayar dal kula nyaawal nyaaw sagan du kharan kayuy ma domi garmi de ñi me jam jam addu moy sa bay boy ya fe di dem man di bëgg na la yaay sun se yaay bi ag bu ngi ñom sama waji kula nyaawal nyaaw sirin mara la la.